ñuy wéy di naqarlu ba léegi li nga xamante ni moo di état bi li mu teg ci kër taskaayu xibaar yi ki nga xamante ni moo di Babacar Fall ba léegi lu ñu mel mënul koo wanaasu tey jii nag mu invité woon ki nga xamante ni moo di Mamadou Ibra Kane bi nga xamante ni moo jiite CAP nag ñu gën koo xamee ci coordination des institutions de presse moom moomee nag yëkkati ay kàddu teg ko ci ki nga xamante ni moo di Ousmane Sonko ak président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ne leen li nga xamante ni nag moo di kër taskaayu xibaar yi jamono ji nag ñoom mën nañ ne ñoo leen rey ba ñu dee wecc am nañ ne sax ki nga xamante ni moo di Mamadou Ibra Kane mi moo jiite woon stade ak li nga xamante ni moo di suñu làmb te ñaari journal yooyu yëpp mën nañ ne benn génnatu si te li ko waral nag nee na du leen lunul problème mu xaalis ak problème bi nga xamante ni gouvernement bu bees bi indi na ko teg ko seeni kaw balaa ñuy sori ñu ngi lay ñaan bu dee abonné ko ñu ngi lay ñaan nga abonné te activé cloche bi bu leen fàtte di like vidéo yi ñu ànd ak Babacar Fall ak ki nga xamante ni moo di Mamadou Ibra Kane déglu kàddu yi nga xamante ni yëkkati nañ ko tey si li nga xamante ni moo di RFM matin ñu dem te ñëwaat incha allah joxaat ci ñu xalaat. garaaw na fi ñu toll nii situation bu garaaw bi moo tax yow nga tëj sa ñaari journal yi di sunu lamb ak stade boo xoolee situation bi ci E-Média juróomi weer jàpp juróom-benn weer kenn fayekuwuñu nga ñëw fii Futur Média GFM tey lundi 25 am nañu jotagul seen salaire waa Pastef ñi nga tëdd fa ñu tëdd kontaan lool mbir mi coxorte da cee am coxorte ak Pastef ci fexe ba bërëbu tasum xabaar yi daanu ña fay liggéey sëngeem ay boromi kër ki kilifa yu yor ay njaboot ak i bakkan war leen dundal pour ñu torox est-ce que loolu tamit da nga ni toog fi ngeen toog fii rek Mamadou Ibra Kane di ko seetaan. non d'abord premièrement xam nga boo xoolee objectivement maanaam étouffement fiscal étouffement économique xaalis bu nga xam ne état bi ak ses démembrements dañ ko amel les entreprises de presse ñu lank ne. moo ëpp fuuf waaw moo ëpp fuuf. moo ëpp fuuf impôt bi ñuy laaj li état bi amel entreprise de presse yi. moo ëpp impôt yi ñu leen di laaj. voilà xam nga loolu jaay doole la te état de droit état mënul jaay doole ñu waxati premier ministre daal di yónnee benn note à tous les démembrements de l'État au mois de juin ne na ngeen résilier de manière unilatérale. maanaam dakkal leen contrat publicité yi ngeen doon jox rajo télé yi. waaw loolooy coxorte gi. voilà xam nga yooyu c'est une volonté politique ne ñii dinaa leen faagaagal lu indi loolu mooy le régime Pastef dafa am ay jumte yu rëy a rëy yi mu def en matière de presse en matière de médias jumte bu njëkk bi mooy benn. dafa considérer ne que dafa am ay entreprise de presse dafa am ay journalistes dafa am ay techniciens des médias yi nga xam ne dañ leen contraindre jamono bu ñu nekkee ci opposition donc ñoom bu ñu ñëwee au pouvoir dinañ régler seen problème te loolu vraiment c'est une position une vision très étroite du rôle de la presse tey bu presse bi couvrir loon les élections présidentielles yi ñu génn rek kon le lundi dina am ay problèmes fii Sénégal c'est la presse qui a permis de bien couvrir les élections te ba pare joxe les résultats au point que amul benn tension je sais pas post-électorale deuxièmement de manière très erronée d'un point de vue scientifique simplement ñoom dañu yaakaar ne médias yi ce sont les réseaux sociaux te gis-gis boobu vraiment ñoom nu ñu mënee comment ces gens-là ont pu penser qu'ils peuvent remplacer les médias par des influenceurs. Non, c'est mais pas comment possible. ils peuvent. Non, mais c'est pas possible. Comment ils peuvent aller à ce degré d'ineptie, mais d'inculture. ñu bari si ñun jàng nañu média xam nañu lan mooy rôle du média quel que soit le type de société lu am ba am mooy en aucun cas dans aucun pays du monde on peut emprisonner le cerveau des personnes te fii Sénégal nu ñu ko defee woon sous Abdoulaye Wade nu ñu ko defee woon sous Macky noonu la ñu ko nar a defee sous le président Diomaye parce que ñun lu ñuy servir mooy intérêt Sénégal ak les citoyens sénégalais te loolu duñ si mos a wàcc. est-ce que dafa am ci seen mesures yi xaj ak seen. ah oui dafa am xaj ak seen ñi leen favorable ak ñi leen favorable. absolument dafa am xaj ak seen parce que xam nga bu ñu nee résiliation unilatérale des contrats de publicité tey am na ay médias yi nga xam ne ñu ngi am ay contrats yu bees de publicité donc loolu aussi vraiment c'est un problème waaw. Non, c'est incroyable ce pays merci Mamadou Ibra Kane ci seen xeex bi ngeen di xeex est-ce que nas ngeen ci jéego wala yaakaar ngeen ni direction générale des impôts def différence ci taxawaayam ak doxalinam. waaw am nañu yaakaar ci direction générale des impôts benn grand commis bu xarañ moo fa nekk muy Abdoulaye Diagne yaakaar nañ ne moom dina def liggéey bu war mais réew wala ci biir àddina sax boo toogee ne dina ñëw fekk la
neexal la da ngay nax sa bopp. Mais qu'est-ce qui empêche les autres entreprises de presse ñu dem négocier un moratoire? Oui, non, mais c'est-à-dire que bu ñu la posé yenn conditions yi mais conditions yi elles sont inacceptables. Par exemple dafa am lu ñuy wooyee taxation d'office bu ñu la tegee yenn somme yi c'est que dañu bëgg nga bañ a fay nga gën a am ay problèmes te luy problème mooy ñun suñu l'impôt ñun ñëpp dañuy déposer lu ñuy wooyee état financier. Chaque année dañuy déposer état financier donc l'impôt moo ñu gën a xam la situation exacte de chaque entreprise de presse. nga teg ko ay daan yi nga xam ne mënu ko fay c'est que boobu vraiment da nga bëgg a nax sel. xëy na am ngeen ci yaakaar waaye ñun de amuñ ci benn yaakaar rendi gi Ousmane Sonko bëgg a rendi média yi coxorte googu ànd ci doxalinu média yi ñu ngi koy seetaan xool fu muy mujjee. jërëjëf Mamadou Ibra Kane jërëjëf Georges jërëjëf Dieynaba. seen jàngat ñu ngi koy xaar ci commentaire yi par rapport ak li nga xamante ni li ngeen dégg Mamadou Ibra Kane ak ki nga xamante ni moo di Babacar Fall daal di yëgati tey jii si ay kàddu. mën nañ ne nag kër taskay xibaar yi comme ni mu ko waxee ay jamono nag tëjoon nañ li nga xamante ni moo di seen ay compte loolee mën nañ ne fan yi ñu génn tamit jotaan nañ digal ne kat tijji nañ compte ya ba mën nañ ne ñu ngi joti xaalis waaye sa mujjantel ga Mamadou Ibra Kane mii nag génnaat na ne loolu ñu waxoon nag mën nañ ne dara amut si compte yi ba léegi mi ngi woy de fermé waaye loolu nag lépp nag ana lan moo ko waral ki leen ko yëbbee kan la ndax tamit du bëgg lu yomb wala déet. ndax buñ fàttalikoo ki nga xamante ni moo di président Macky Sall laatam bu fiy jugee ay milliards yu bare mën nañ la kat yu état yu kër taskay xibaar yi waroon na fay loolee kat la waxoon ne mën nañ ne loole jéggal nañ leen ko te may nañ leen ko ñooñee kon dootuñ ko fayati mu mel ni kon xaalis boo xamante ni si gafxaak Sénégal la war a dugg war a suqalik Sénégal ba noppi ñu koy jël ñu naan dañ koy maye ndax loolu yoon la wala déet ndax mën soo tabax li nga xamante ni moo di ay hôpital ay tëli wala sax li nga xamante ni moo di ay l'école. te ñi nga xamante ñooy kër taskay xibaar tamit nee nañu ki nga xamante moo di premier ministre Ousmane Sonko kat dafa waxoon ne bépp publicité boo xamante ni dañ leen koy jox te mu war a jugee si état bi wala mu war a jugee feneen nañu daal di dakkal lu ni mel te mën nañu publicité yooyu ñoom ñoo ko waroon a doxal te nee nañ tamit état bi dafa gën a favoriser li nga xamante ni moo di influenceurs yi maanaam gën a suufeel li nga xamante ni moo di taskay xibaar yi waaye loolu yaakaar naa ne bu demee ba am ñoom ñi nga xamante ni taskatu xibaar yi kat war nañoo seetaat seen bopp bu baax bu fekkee ne influenceurs yi bu fekkee dañ leen di gën a def li nga xamante ñoom la ñu waroon def influenceurs yi di ko def mën nañu kon mën nañoo xoolaat seen bopp xoolaat seen taxawaay bu baax. te influenceurs yooyu nag mën nañu ñoom ñi nag ay jamono dañ leen wax ne ñoom ñoo fi nekkoon maanaam ñi nga xamante ñoo di ndawal Ousmane Sonko yi nga xamante ñoo nekk ci réseaux sociaux yi di saaga ka xaste képp koo xamante ni àndoo ak Ousmane Sonko. waaye tamit yaakaar naa ne presse bi jamono juñ toll nii nag mu ngi ci ay guddi yoo xamante ni bët setagul la ndax bu fekkee ne nga taskay xibaar goo xamante ni am nga 5 weer ba jàpp 6 weer yoo xamante ni say employé mënoo leen fay te employé yooyu tamit mën nañ ne nekk ay boroomi njaboot yoori kër war a fay location war a fay ndox wala fay courant jàngub xale yi ak li nga xamante ni moo di dund gi kon loolu yaakaar naa ne dana métti bu baax ana loolu kon fan nga war a mën a jëlee xaalis bi nga xamante ni moom ngay war a mën a fajee sa soxla. loole nag bu fekkee ne noonu la demee te ñu jàpp na ñoom ñii kat ci gouvernement bi ci état bi la jógee kon état bi nag yaakaar naa ne war naa see doxal li nga xamante ni moo di yërmande gën a woyofal li nga xamante ni moo di yéen bi gën a yoxamal tamit li nga xamante ni moo di buum gi pour kat nag comprendre ne ñii kat wax dëgg yàlla samay njaboot lañ te ñoom ñii kat dañoo war a yor njaboot goo xamante duñ war a dundal la. waaye Mamadou Ibra Kane tamit dafa wax ne ñi nga xamante ni ñoo fi nekk ñii kat maanaam presse bi nga xamante ni ñoo fi nekkoon te problème yi nga xamante ñoo fi daan yem yëpp président wax ne problème yooyu ñoom ñoo ko waraloon mu jëmoon ci wàllu manifestation yi ñu mel ñoom dañoo gisoon ne kat presse boobee dañoo wanoon ginnaaw li nga xamante moo di opposition bi féete woon ci pouvoir bi ñoom ñi nag nee na ba ñu ñëwee ñooñee nga xamante ñoo féetoon ci pouvoir bi ñoom lañ jàppoon ñoo féete ci pouvoir bi ñooñu lañ njëkk a jàpp sonal leen ba nga xamante ni sonn nañ waaye ak lu mënta xew lu ne daal mooy ñoom ñaar kenn mënul dem sa bàyyi sa morom état bi mënul dem bàyyi presse bi waaye presse bi tamit mënul dem bàyyi état bi ndax état bi lu mu def lu ne bëgg na Sénégal yi xam ko bëgg na Sénégal yi yëg ko waaye ñoom ñii kat toujours dañuy dox ci wëram information pour mën ko di jàllale ndax loolu mooy li nga xamante moo di seen rôle mooy seen liggéey.